commission culturelle BMD booloo mooy doole lii ab dénkaane la bu jëm ci ay teggin bu nu Sëriñ Tuubaa defal ci téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni dénkaane bu am solo del ànd ak sa borom ci sellal sa jaamu ak gërëm lépp lu mu def ami teggin sa digg ak moom te loolu mooy nga bañ a jëmale sa benn cër ci lu dul lum la digal tegginu làmmiñ mooy mu sax dàkk ci tudd yàlla subhanahu wa taala ak képp ku muy tudd mu di ko tudd ci lu baax tey laa biire ak a waare tey bañ a jëw bañ a rambaaj bañ a xas kenn bañ a dugg ci lu amut njariñ làmmiñ sunu boroom da ko bind def ko muy màndargab xol doon itam tijjikaayu bépp yiw ak bépp ay boo bëggee sab xol yiw na ngay wat saw làmmiñ tey taqoo noppi ndax noppi ku xamul dara muy sa sutura ku xam itam muy sa wàccaay tegginu nopp mooy nga bañ cee déglu jëw ak rambaaj ak lépp lu bon te ci déglu zikkar yi ak waare yi ak lépp lu lay amal njëriñul tey wala ëllëg te képp kuy wax ak yow ngay dégglu ay waxam te di ko neexlu tegginu bët mooy nga bañ cee xool lu araam ak ayibu jàmbur yi ndax sunu boroom gis na te xam na lépp képp kuy def sikk sum gis xool ko mi ngi rey boppam ki yow mooy kiy damm ab gisam ku bari lu muy xool ci réccu lay dëkk kon li war mooy ngay xoolub waaru ak tegtalu ci kattanu sunu boroom subhanahu wa taala ak màggam tey bañ a xoolu bànneexu tegginu xol mooy nga ciy bàyyi xel yi nu gërëm tey bañ a xalaat ci yu suufe yi di xalaat ci xéewali yàlla yi subhanahu wa taala ak i kéemaanam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xalaat benn waxtu moo kawe jaamu yàlla at boroom xikma yi maanaam boroom xam-xam yi wax nan ni amul lu gën a jariñ ci ab xol wéetaay ak sori lu mel ne bañeel iñaan ak wor ak naafeq ak bépp pas-pas bu baaxul ndax yooyu day waral ak waru ci ab xol te sunu boroom subhanahu wa taala wax na lépp lu ñuy dégg ak li ñuy gis ak li ñuy xalaat lu ñuy laaj la ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na dog bu nekk ci nit boo xam ni su yiwee lépp yiw su yàqoo lépp yàqu te mooy xol am ca mag ñu baax ña ñu wax ni xol li ñett lanu xol bu mel ni ab doj nga xam ni dara mën koo yëngal xol bu mel ni garabu tàndarma nga xam ni car yi mën nay jaayu waaye datt bi du dugg fi suuf ak xol bu mel ni ab dunq nga xam ni ngelaw lu ñëw mën koo yóbbaale te jiini ñaari loxo mooy nga ciy dimbalee ak di ci liggéeyal jullit ñi te bañ cee mooy yàlla subhanahu wa taala bañ cee fo te gini tànk mooy nga ciy dox lu lay jariñ wala luy jariñ sa mbokkum jullit tey bañ a dox di rëylu wala ngay wane melo lu nekkul ci yow ndax loolu sunu boroom bëgg ko te bu ci dox mukk jëm ci ak mooy kon yàlla nu yàlla defal dégg ak topp ci barke Cheikh Abdul Karim Sëñ Fallu